jammjinfos.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. yow muy bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jammj info. ñetti dossier ñaari dossier wu retrait ci liste wu Dakar bu kii nga xam ni mooy Joseph Sarr nekk liste bi ak kii nga xam ni mooy Pala Samb nekk ci liste bi boo leen fàttalikoo semaine passée ñëw nañ fi indil leen dossier boobu le mercredi ñoom ñu xamal ñu ni ñoo ngi ci parrainage bi ba tey moo tax mun ñu jël dossier bi et que tey ci altine la ñuy ubbi lépp lu jëm examen dossier wu candidature yi nga xam ni jot nañ ko et que nanu bàyyi ba booba ñu dellu si li yéeme nag mooy ñëw nañu comme ni nga xam ni noonu lañu ko demandé woon tey fii mais pendant une heure de temps yéen a ngi taxaw maa ngi woon ci biir waxtaan ak ñoom ci njëkk ak teraanga pour ñu jël dossier bi nga xam ni mooy dossier wu Yéwwi Askan Wi te loolu nit waruñu ko gare mais à notre grande surprise malgré la ma leen wax insiste ci ndaxte kenn mënul tee nit ci biir liste bu fekkee bëgg ko ñoom ñu ni loolu dugg seen compétence bu ñu jël dossier kon dossier yi refusé nañ ko encore une fois jël ko te ñoom ñoo ñu waxoon nañu dellu si altine ndaxte bu ñu dellu see altine ci période boobu la ñuy commencé examen yi loolu jamuñu fa gis ngeen bi ma yegsee dama yegsi ak benn huissier de justice nga xam ni moom dafa war a ñëw constater li ñu def ci biir mais même huissier de justice boobu dañuy di dugg ci bâtiment bi te ku nekk xam nañ huissier bu ñëwee war def constat war nañ ko mën bàyyi mu accéder ci bâtiment kon ñaari courrier yooyu ñu duñ ci jël benn ñetteelu courrier bi moo doon li ñëpp xam te Benno Bokk Yaakaar def ko mooy dépassement ci lim bi nga xam ni moom la waroon def ci lu gën a rëy ci parrainage bi ñëpp xam nañ ni nombre bi warul woon weesu 55 327 ñoom ñu déposé 55 328 même bi ñu jéemee def rattrapage boobu génne benn arrêté bi nga xam ni ministre rek moo ko gis ñun gisuñu ko fenn dafa jékki-jékki rek seen benn communiqué ñu gis ko avec benn acteur politique gisul arrêté boobu même bi ñu jéemee def rattrapage boobu ñëpp gis nañ ni bi nga demee ci journal officiel bi da ngay fekk ni le 5 lañ ko fa dugal alors que ñoom ñoo ngi déposé le 4 donc ñu indi woon courrier pour xamal leen ni àlla kuli al yi ñii mën nañu am liste ci élection yi ñu jëm nii ci biir Sénégal nii ci bitim réew kon ci 54 circonscriptions yi muy 46 départements à l'intérieur comme 8 départements à l'étranger Benno Bokk Yaakaar bu fekkee yoon rek la ñuy wax waru fa am liste warul am liste nationale parce que kenn umpalewul que en 2019 lenn rek la ñu éliminé Malick Gakou te arrêté boobu yéen am ngeen ko arrêté bu conseil constitutionnel bi di wax ni lu tax bokkul mooy dafa dépassé nombre de parrains donc ñu indi woon courrier boobu aussi déposé que ñu ni courrier boobu tamit duñ ko jël ndaxte du fii lañ koy defee ñoom liñ doon def ci parrainage yi pare nañ ko donc di wane rek nit ñi nekkuñu ci disposition pour que tey jii nii yoon bi ñu jaar nga xam ni jàpp nañ ni mooy yoon bi normal droit jox ñu ko yoon bi ñu jaar jàpp ñu fekk ñu ci yoon boobu loolu ñu koy dénoncer di ko regretter di ko wax fii ci kanamu sénégalais yi di leen jël à témoin ma ñëwoon tey def loolu ak Cheikh Youm ak kii nga xam ne aussi mooy huissier de justice. teguñu ko fenn parce que tey nee naa leen correspondance bu ko nit defee war nga jël en retour nga tontu wax ka lu tax jëloo ko mais yem ci ni duma ko jël képp parce que bokkul ci compétence li nga xam ni moom ngay nekk di def ni loolu dafa jaaduwul parce que nee naa leen li ngeen di def du élection locale du élection présidentielle
li ngeen def élection législative dossier yi ñu indi du dossier wu présidentiel du dossier wu local dossier wu élection législative yi nan la ñu mën dissocier ñaari ba génne lii ñu indi nii tey ci compétence su li ngeen di def d'autant plus que loolu Yéwwi Askan Wi dina quel que soit alpha am taxawaay bu wér parce que le président Macky Sall li ñu bëgg def mënul ne ñi damay éliminer liste Yéwwi Askan Wi Dakar ba pare moom def élection ci biir Sénégal ak ay listam bitim réew ak ay listam alors que moom ci boppam respecté wu nombre de parrains yi loolu xel xalaatu ko mënuñu bàyyi mu sedd pour la bonne et simple raison que moomul réew mi te mënu fi appliquer li nga xam ne tey loi bi wax ko te loi bi li mu wax mooy moom ci boppam 55 327 la coalition moo doon déposé ci lim ci parrain coalition mi ngi déposé 55 300. loolu daan ci dellu si. mais li ñu mën a comprendre respecté leen parité bu ngeen di déposé seen liste au niveau de la direction générale des élections. li ma mën a wax ci loolu parce que ku ma xam ni lu mu metti dëgg rek mooy génn sama gémmiñ parce que politique bi dugguma ci pour caaxaan dugguma ci pour foo dugguma ci pour kaf bu ñu jógee pour changer réew mi il faut ñu am doxalin bi nga xam ni sénégalais yi dañuy am confiance ci ñun te confiance boobu mooy en toutes circonstances di leen wax li am te nag dama bëgg ñu déglu ma bu baax a baax a baax keroog ba ma génnee ci direction générale des élections dama ne liste bii du liste ba ma déposé ndaxte effectivement bi waxtu dépôt liste bi jotee dafa am ay instructions yi nga xam ne joxe nañ ko pour que ñu retirer par le Samb mën a dugal Ngoone Menk mais malheureusement ki nga xam ni moom laa préposé woon ci dépôt yi muy Saliou Sarr deful loolu bi mu demee dafa dugal beneen tour parce que nee na dañ ko conseillé ñu ko 6e ak 7e position la parité respecté tout bi ma jotee liste bi le lendemain gis ni parité bi ce n'est pas respecté ci laa jógee pour xam la xew ci laa jógee pour également engager procédure léegi liste bi ngeen déposé mais li wér mooy kenn waru ko woon foofu conseiller ba muy changer une chose parce que ñun ñoo ko def confiance ma jox ko sama cachet mu déposer toutes les listes départementales comme ni ma ko defee woon fële Matam ak Djibril Ngom mu def leneen jox ko sama cachet pour ñu déposer toutes les listes départementales déposer wul liste Dakar comme ni nga xam ni moom lañ ko doon xaare donc loolu mooy li nga xam ni mooy dëgg ji parce que ku ma xam-xam ni dëgg rek mooy génn sama génn mais li wér mooy direction générale des élections amul woon naan ko 6e ak 7e war nañ ko respecté war nañ ko respecté ba mu waa DGE moo ko wax loolu parce que moom moo ma ko wax te jàpp leen ni sama gémmiñ lu dul dëggu di ci génn parce que politique bi bëgguñu jóg changer réew mi te duñ ko teg ci dëkk dañoo bëgg suñu Sénégal mel ne France mel ne feneen te loolu lu koy indi mooy dëgg en toutes circonstances donc moom bu waxee ni ñoo ko wax loolu mënuma def lu dul gëm mais warul woon topp tamit li nga xam ne moom lañ ko wax ndaxte ñun ñoo ko jox liste en présence de Cheikh Loum qui est là avec moi en présence de Bassirou Diomaye Faye ci laa ko waxee defal directive bi quel que soit alpha lépp luñ ko mën a joxe ci biir nga yor sama cachet wala ko changé taw xamuloo ma donc ci biti lañ ko xamee mais tey direction générale des élections war ñu ko woon apporter war ñu ko woon indi ak ña fa nekk pour mu changer quoi que ce soit alors que waxuñu ko loolu mooy dëgg ci moo tax ma ni liste bi man mënul nekk sama liste parce que du loolu laa demandé woon déposé mais nag dina am tey jii nii nga joxe sa kàddu jox ko kenn mu def leneen dal nañu Matam talaat nañu aussi au niveau de Dakar c'est ça la vérité. Maintenant la DGE n'avait pas à intervenir pour faire changer quoi que ce soit sur liste bi nga xam ne moom la ñu déposé dañu waroon juste constater bu ko defee ñu déposé mais warul woon wax kii déposé defal lii defal lële ba tey mu indi ñoom léegi mais li wér mooy ñun am nañu yoonu changé ko te am yoonu changé ko moo ñu yëkkati pour mën a ñëw indi
li nga xam ni moo war pour que ñaar désister ñu mën a dugal ñaar yoon loolu moo ñu indi te gisuma lu tax ñu war a tey bañ a recevoir suñu ay dossiers. mais nag loolu du wéy xam nga normalement mandataire mooy déposé mais ku xam équipe ni ñuy doxee boo ñëwee ci liggéey da ngay partager les rôles. man dama yor une équipe dans cette équipe ñu bare nekk ca ñu yor triu dossier yi ñu yor rangement dossier yi ñu yor saisie dossier yi ñu yor dépôt dossier yi te la ca bees mooy dañu am alliance ak kii nga xam ni mooy wàll li mu ëppaloon njariñ man mooy respect wu accord yooyu parce que plan boobu plan la bi nga xam ni dama ko définir pour mën a am plus de 112 députés bu yàlla defee ànd boobu am bu ñu defee suñu calcul sur les 165 donc fexe ba liste bu nekk loolu nekk ca lu ma yitte loolu moo tax ku nekk da nga koy jox benn rôle mu def ko te rôle boobu moom lañ ko jagleel jour boobu d'autant plus que moom moo travaillé ci département bi au niveau de la coalition gën a maîtriser nit ñi yi nga xam ni moom la ñu jàpp ci département yi pour ñu jógee Yéwwi Askan Wi nekk ci liste boobu ñu war bokk ak wàllu loolu moo ko dugal ci loolu ma jox ko cachet bi pour mu def loolu c'est de bonne foi parce que jàpp naa ni ñëpp ñoo nekk mais bu demee ba changement war am direction générale des élections war ñu ko ci yóbbee te wax na ko répété ko ñoom ñoo ko wax loolu moo dugal tey seen responsabilité ci li ñuy def donc ak moom lañ ko defee mais mënoon nañu rendre compte mais bi ñu gisee liste bi ci Facebook yi gis nga ci réseaux sociaux yi jóg nañu am taxawaay bi war jàpp ni lii mënul nekk suñu liste moo tax ñu ñëw mais dama leen di wax encore une fois loo leen dégg mu génn suñu génn dëgg la te duñ ci mos a en français Jammj info point net informer, éduquer et divertir dans la paix. yow muy bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jammj info.